jaar légui nak bu dé ci affaire wu ki nak manam dama wax né élection yi amon na candidat bo xamni mënu ko ci bolé waaw am candidat bo xamni ko lo rek ci bolé am candidat bo xamni gëm yalla ko ci bolé am candidat bo xamni waro ko ci bolé té nak ko nek nak yalla atina la han mo Khalifa Sall Khalifa Sall Cheikh Tidiane si Cheikh Tidiane bi gëm bu bari bayiwun ko xel mais def na role bu am solo ci élection yi mais Khalifa Sall mo motax mu tok fi deug la batay di xaar waaw batay yalla may ko ndam parce que dafa am ñu bari ño xamne dañu faxo na ki mérem dem nit ko Macky Sall waaw mère yépp bu ci dul Aline Ndoye bu Dakar plateau mère yépp ñu bisi nañ deug la waaw mère yépp delsi nañ kon Aline Sall mu ñoko fay Aline Bart Khalifa Sall Khalifa Sall la joom Bart ko lere ko fay ko lere parce que bi fi Khalifa Sall nekk ci kasso bi mom ak Seydina Issa Lay Sambu bi gaay yi fay nañ ñu lu ne jaar nañ ñu fu ne ñu lank ne Khalifa Sall rek tay ji mi ñu Seydina Issa Lay gagné na postam waaw Bart lamine Bamba Fall du wordu won Khalifa Sall mais dafa wona won amut ko lere da ko lere ci Bart fimu taxaw di gagné ñaari mère amu ci difficulté mom mi ngi bëgg gagné benn mère ci am do ko waaw kon day xamné ñak ko lere moy liko galan ko Bart ko lere ko dibbi budé ku melni Sonko ak ngam Yalla lo ngi lere waaw dafa gëm Yalla gaay mu ngi ay muritam waaw mu japp ci Yalla ba Yalla wagn ko diko fay manam ñako xañon murit mo xey jox auto jox ko passeport diplomate diko fay soldu muy def kërëm tamu ñu ci tous ndax askan nga ko def tay ji lam amon waaw dam do lewate mu tay ji Yalla defat nako député maire tamu mu ñaaté leneen dina ñew lolu motax gëm Yalla ñu ci Yalla mo ñu tawakkal ala lay fo wasbu wala manam lolu mom mo ci am solo bu len nak ñinga xamne waral lañ ci bëre won dañuy jël ko melni Moussa Sy tay ji bo waral won Khalifa Sall man na am fi Bart tok tay mo fay tok waaw mairie Dakar waaw war motax amul dara ndaysa Idrissa Seck manam wara taxone ñepp di xol ba xam nu muy def manam tay ji dem na ba nga xamne fam daan taxaw ñukoy taccu bu fa taxawate dañ koy yuxu bam ñaw adigi becc ndaysa lolu moy war baxut legi nak bu dé ku melni amna nak ay conseil yu may joxe wat bi muy ban conseil moy Bart Lamine yang koy togn legi way lolu non la démé moy résultat moy Franco Khalifa Sall waaw na fexé ba lolu mom bu kenn da nek ben bis bi mom ndax ñiko top ñep manam dañ ñu dajon Khalifa Sall lañ doon fay lañ doon fay ci Bart kon nako xam nga xamni premier resultat moy fonk ki bu rek ko melni Ahmed Aidara faluna parce que Ahmed falom da fay spécial ndax kim danel da ko dungu wona nawlo waaw tamam djundina ko ay yoon fi ne ko ki man la wadal waaw mu teen rek japp ne mom mom moy Aliou Sall du dan lolou daf ci am so mais ñu fal Aliou Sall xal ñu fal Ahmed moy ñi nga xamni ñoo la daan nanu Ataya football ndong ñi ay nawlem kon na fexeba lamay wax serigne bour rek la koy wax moy modesty ndax abdou ko bo fa dukke say nawle ne fa bu la fa yalla joxe ndomb ak tank da ngay delu wat ci seen biir ba ñek seen bop lu ci am solo moy ak geejo way tamit dafa bari borom xam xam ku melni Bamba Kane nga fa ak ñeneen na fexeba bu mbolen ko am xam xam da nek geejo way mu sétalo musique privé ak musique public bo xamantene daf musique officiel da ñu ci préféré jël la ñun ñëpp dajalé lañu gën boom mu togal dañ ñom def conférence de presse wax lan la nam ta andal ñom liggéey parce que fu melni Bamba Kane tay pertu na mais nit ko am ku am dignité la parce que Macky Sall fal na ko dox ay poste dox auto mu délo ko poste ba délo ko auto ya ñu gëjë way di laaj amul nak mais am na xam xam bu mëna soxali gëjë way nako bolé ci limi liggéey bu ci dess moy Aliou Sall liko Daniel.